ربي سجل والدكان مما نويت لدى قربالتي بك نافيك بنيانا وجهت وجهي يوم مزقت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ak di leen ziare di jiital ci nuyoo ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun ci jataay bi moo xam fépp foo mënti nekk ci réew mi ak li génn réew mi waaye di nuyu ak ziare Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax mbokk yi képp koo xamante ni rek yaa ngi gis jataay bii te dañu topp jamono ji yëpp ci jataay yi nga xamante ni ñi ngi leen koy indil xam ne ñi ngi waajati bis bu rëy boo xamante ni saa su nekk buy ñëw rek mboolem axlu xasida dinañ xam ne ñi ngi waaj bis boo xamante ni bis la bu mat a waajal waaye ci biir loolu ñu leen di beral ay jataay yoo xamante ni jataay bu ci nekk rek matoon sëkk li nga xamante ni mooy wàccaayu bis bii tey jii nag ñu ànd kook daara ju mag joo xamante ni ñu ngi fii ci Dakar daara Nour Daarayni doon ay jàmbaar lool ci liggéeyub xasida yi waaye it ñu am ay diggante yoo xamante ni am nañ ko Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou saa su nekk mën nañ ne ñuy teew ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni ñi ngi koy amal foofu ci Touba Jaalibatul Maraaxib macha allah ci biir loolu ñu fas yéene ànd ak ñoom ci jataay boo xamante ni it day bokk ci jataay yi nga xamante ni moom lañ leen indil ngir waajale ko li nga xamante ni mooy bisub xasida boobee di màggalu xasida yi kon xam naa du ñu def lu may teewlu leen rek ci ay baytu xasida dikkaat ak yéen ci jataay bi nga xamante ni incha allahu rabi dinañ ko ànd ak ñenn ci jëwriñu daara yi ñu wax lenn ci seen diggante ak Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou waaye it wax ci xasida yi nga xamante ni tey jii moo tax ñu toog fii ngir bis bi nga xamante ni mën nañ ne biñ ñëwee bisub màggalu xasida fii ci Sénégal àdduna sax la ñuy wax mën nañ ne foofu lañ koy digg ci Touba kon saa su nekk ñoom it ñu am taxawaay bu am solo boo xamante ni dañ ko ciy amal ba loolu sabab jataay bi kon ne surtout kon ñu ànd ak yéen ci ay bayt yi nga xamante ne fas yéene nañ koo jël ci kuréel gi nga xamante ni kenn dootu leen présenté ti
jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey comme niñ leen ko waxee waaye di amaat kontante bu baax ci baytu xasida yooyu nga xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi doon topp jataay bi ci am njàng sa xol sedd na bu baax ci njàngin mu am solo moomu nga xamante ni daara nuuru daara yi ni amal nañ ko mu doon njàng moo xamante ni képp koo xamante ni teewlu nga ko rek te ànd ak ñun ci jataay bi gënati nga am mbégte ci njàngin mu am solo moomu nga xamante ni ñu ngi ko daane léegi waaye ba tey mbokk yi di leen fàttali rek ne ñoo ngi fii ci bërëb bu tedd fii ci Masaalikul Jinaan li tax Masaalikul Jinaan nag bis bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj muy màggalu xasida yi bis la boo xamante ni bisub murit yëpp la te tey jii bu ñu nekkee fii ci Ndakaaru mën nañ ne fii mooy pencum Serigne Touba ci biir loolu la ñuy nuyu bu baax a baax jëwrinu liggéey bii nga xamante ni buñ ko tuddee rek matale nañ mbooleem jëwrin yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Masaalikul Jinaan muy Serigne Mbàkke yu fay moom it mu doon jàmbaar lool tijjil ñu buntam ci jataay bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci Masaalikul Jinaan te koy laytaaye li nga xamante ni mooy màggalu xaside yi di ko jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaayam bu baax a baax ni ki noonu la ñuy ziyaare waale Serigne Mor Dag mi nga xamante ni bokk na ci ñi tax jataay bi mën a am fii ci bërëb bi masha Allah waaye xam naa dañuy daal di xuusani rek ci biir jataay bi nga xamante ni mbokk yi comme ça su nekkee niñ koy amalee rek ñi ngi fii ci Masalik waaye ñi ngi ak Serigne Ahmadou Diop ak Serigne Mame la fa seeni ànd ak ñoom ci ay tënk yu gàtt yoo xamante ni rek dañ koy jukki moo am ay kàddu soññee la ngir jëm ci li nga xamante ni mooy liggéey bu tedd bi nga xamante ni moom lañ dëgmal waaye du nuyu bu baax Serigne Abdoul Aziz Diop mi nga xamante ni saa su nekk moom la ñuy àndal ci liggéey bi ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ànd ak ñun ci jëm liggéey bu tedd bi nga xamante ni ñu ngi koy amal di ko waajal li nga xamante ni mooy màggalu xasida gi sëriñ bi li mu ci wax rek karaamaam fi mu jaar bari na waaye xasida yi rek la ne mooy sama karaama kon du ñàkk ngeen am ci ay jàngat yoo xamante ni di ngeen ko am ci bis bu toll noonu nga xamante ni ñi fay teew ci mbooloo dina takku boo xamante ni kenn du ko mën a lim waaye rawatina ci mbokki jàngatu xasida yi nga xamante ni ñoo fay teew ban comportement la ñu war a mën a amaat ci liggéey bi nga xamante ni maanaam liggéey bu sell la bu kawe boo xamante ni ku ci suñu borom boole rek damaa jàpp ne ak tànneef nga bu baax a baax sëñ Mame Balla. alhamdulillahi rabbil alamin sabbit janaani wa saddid mantiqi waqini laxnan bi indaami ma qad kaana wujjaana barke Serigne Touba ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér di ko ñaanal taalibe yëpp di ko ñaanal Serigne Hamzatou mi nga xam ni tey moo tax ñu toog fii di waxtaan ni lu jëm ci xasida yi dañuy tàmbale rek lu jëm ci xasida yi tàmbale ko ci alquran rek benn aaya alquran bu Serigne Mouhamadul Bachir Mbacké ibnu Seexul Xadim doon wax murit bu nekk war na def saa yu toogee di bàyyi xel ci aaya boobu mooy fi suñu borom di wax wazkuru iz antum qalilun mustad'afuuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakumun naas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibaati la'allakum tashkurun nee na fàttaliku leen fi yàlla di wax saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fàttaliku leen bi ngeen nekkee mbooloo mu néew nekk ñu néew doole ci kaw suuf si li may wax nii nag Serigne Bassirou moo ne murit bu ne war nga toog di xalaat loolu ndax yoonu murit mooy li woon rek ca yonent bi moom la Serigne Touba andiwaat nee na nekk ñu néew doole ragal ku leen lor kon loolu yoonu murit lay wax rek ndax ci xasida yi laa bëgg a ñëw moo tax ma tàmbalee foofu tolloon na jamono yoo xam ni bu ñu ko daan jàng mag ñi dañ leen daan sonal comme na noddu tëwe woon ñu nekkoon ci lislaam ba Seydina Omar ñëw dindi ko nu ko raw meloon na ko ci yoonu murit nga xam ne kuy noddu rek da ngay xalaataat ba mag ñi ñëw ci Serigne Touba di ko jàmbat ne ko ñun de bu ñuy jàng xasida yi dañuy sonal Serigne Touba toog ba yàgg na leen waaw moo bu ñu demee bay jàng seen bopp nag
am xasida yi kon day wane ne li sëñ Tuubaa waajal ci xasida yi mooy bind ay jëmm yoo xam ne xasida la ñuy doon ndax moo ne man xasida yi maa ko bind xasaayit yi maa leen bind waaye ñi koy jàng maa leen tànn kon ñoom ñaar la boole moom moo ko bind moom rek ñi koy jàng de moo leen tànn ne kii jàngal ma ko di ku ci bokk rek sëriñ bi moo la ci boole muy lu sell nag loo xam ni ci liggéeyu sëñ Tuubaa moom la sëñ Tuubaa yëkkati ca kaw daal ne karaamati xattu yat yi daal ne sama karaama kat du li ngeen jàpp ne moom laa def ci géej gi wala leneen ak leneen loolu karaama la sax ci ñun ndax kenn mënu ko waaye moom ci moom du karaamaam moom li mu def karaama mooy bind bi mu bind ci ay loxoom muy xasida ndax léppi murit ñi ci la ne lim liggéeyal yàlla yëpp ci xasida yi la ko def dëkk yi moom sax ci xasida yi la leen dugal dégg naa ci kilifa gu mag mu wax ne benn wàlliw bu mag ci yoonu murit wax ne tënk yi ci alxuraan sax Sëriñ Tuubaa boole na ko ci biir xasida yi waxale ko nga xam ne ci ay dëkkam la ko tuddee boo jàngee taat siin mim taa gi Tuubaa la siin gi Daaru Salaam mim gi Daaru Muxti nga xam ne léppam rek booy seet ci biir la ko def Bawol gii mu dëkk wala ñu dëkk fa ñun ñii ak ñi dëkk Kajoor ak ñëpp Sëriñ Tuubaa boole na leen ci biir xasida yi ak seeni xéewal ci Minanul Baaqil Qadiim dafa jël turu yàlla yi dugal ci biir ne naa daaniya taslimu baaqin wa waliyun wa latif ala risi karamuhu bi yatuuf daan ne woo naa sama borom ci tur bi ñuy wax wali yaa wali yi muy waaw ci waaw la tàmbalee wa latif ak laamu latif boobu di nekk ci latif ak baawu baaxin wa latif ak latif muy bawal ñetti tur yooyu la jël naa daaniya taslimu baaxin wa waliyun ak waawu wali wa latif ak laamu latif muy bawal mu ne ala lazi karamuhu bi yatuuf kon foofu la ko xéewal yi di wërsee kon lépp daal bi ñu koy seet ci biir xasida yi la ne mu des itam sellaay gi xasida yi sell kon ñi koy jàng itam war nañoo fexe ba sellal seen xol ndax am na loo xam ne Sëñ Tuubaa du ko fàggul kenn am na loo xam ne nit moo koy fàggul boppam léegi nag boo ñëwee ci xasida yi jàng ko nag la la sëñ bi fàggul ci xasida yi nag loolu mënuloo ko sa bopp mooy fexe ba li sëñ bi di digle nga ne ci li muy tere nga ba ko boo jàngee xasida mu nangu ndax xasida yi balaa koo kenn nangu day nangu ci sëriñ bi maanaam sëriñ bi lam la digal yow da nga koy def ba noppi nga soog a am accès ci alalam ndax alalu nit balaa nga cee jariñu da ngay topp ndigalam foo respecté ko moom melokaan wu yiw topp ko ndax afa am ku mës a ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma mel ni yow ndax boo ma ñaanalee sama borom dina nangu ñaan gi mu ni ko jàng nga izaa jaa akal munafiqun mu ni ko waaw mu ni ko jàngal mu tàmbali izaa jaa akal munafiquna qaalu nashhadu mu ni ko taxawal ne ko loolu moo la tee mel ni man ne ko nashhadu ñaata xaraf la mu ni ko ñeent nuun gi mu ni ko mooy nafsu xeexal ak sa bakkan ba lépp lu bon nga ba ko siin gi mooy seytaane mu ni ko xeexal ak seytaane ba daan ko xël kubéer gi mooy xëwaa bànneex xeexal ak moom ba daan ko deel gi mooy duniyaa mu ni ko boo xeexee ba daan ñeenti noonu yooyu boo ñëwee ma ñaanal la nga mel ni man kon nag nit ki am na xeex bu mu war a defal boppam te boo xoolee ci mbindum Sëñ Tuubaa wax na ne li tax seytaane amu ci cër yàlla rek a tax mooy yàlla xool na ci ñeenti yooyu yëpp benn noonu amu ci cër ci ñeenti noonu yooyu nee na mu soog a tudd xasaayidul kiram yàlla soo ko noté ci xasida yu tedd yi kon mboolem xasida bu mel noonu nag Sëñ Tuubaa dane faaxat kawe naa ko xasidati faaxat xasaayidal kiram sama xasida yi ma bind kawe na mboolem xasida yu keneen bind ak ku mën a doon rek xasida Sëñ Tuubaa yi kawe na ko moom loolu nag moo tax mu mën a jàll am accès ci aras ndax aras lu sell rek dafay jàll moo tax mu ne isa katabtu i'taz arshul baaqi su ma tàmbalee di bind rek aras dafay tàmbalee jaayu mooy daf koy recevoir rek day nangu li may wax day jàll aras wa sabbahat malaa'iku tibaaqi nee na malaayika yi sunu borom yi ne kaw asamaan ak kaw suuf yëpp dañuy àndandoo ñoom yëpp di sàbbal yàlla naan subhanallahi subhanallahi subhanallah kooku ci mbindam lay amee xasida itam ci la amee loo xam ni yonent yi sax amuñu ko woon ci seen nit mooy ñëw fexe ba kum joosal jubal la yonent yàlla Nuux woote na junni at yu manqué li ko topp ci mbooloo matul téeméeri nit
waaye Sëriñ Tuubaa bind xasida yoo xam ne bi mu ñëwee boo doon xool tey bu yonent yi doon teewal seen mbooloo Sëriñ Tuubaa indi mbooloo mi xasida yi jubal li Sëriñ Tuubaa jubal ci mbooloo ab yonent mosu koo jubal ci mbooloo xasida yi lim jubal ci mbooloo moo tax mu ne defal ma sama xasida yi sama xasaay di ñu mel ni nabiyul mursal yonent boo xam ne dañ koo yónni ci aw nitam kon koo xam ne la mu bind rek moo mel ni ay yonent kon sa jëf kenn xamul nu mu toll Sëriñ Tuubaa lu kenn xamul la yonent yàlla Moussa samaaniya xijijin la liggéeyal yonent yàlla Suwaybu ba mu noppee soxna lañ ko may xoolal yonent bu def juróom-ñetti at ci liggéey ba pare ñu jox la soxna Sëriñ Tuubaa juróom-ñetti atam wala juróom-ñaari atam ci luñ ko jox ci la ne ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana xam nga loolu la ko jox ci liggéeyam boobu te juróom-ñaari at rek la def muy texe mbindeef yëpp kee moom juróom-ñetti atam ba dool wis na ko sax wis na ci yonent yàlla Suwaybu ndax soxna si mu ko doon may wis na ko ñetti at muy fukk ñu may ko soxna kon nañu xam kan mooy sëriñ bi ci ñun ak lan mooy ay mbindam nan lañ koy téewee nan lañ koy jàppee Sëñ Amsatu daf ñu bëgg a dimbali te xam ne ndimbal li ci gën a gaaw mooy jàpp ci ki amee ndimbal rek mooy xasida yi moo tax mu booleeg ndaw ñëpp xasida yi ndaw ñëpp dem songu ko nag ndax ku amee ndimbal ñëpp Sëñ Tuubaa dane ndimbal li ma am wallaahu yansuru nii allahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri za nafin bilaa dara luñ la de bu doon lool kenn te amul benn njëriñ kenn du ko topp kon ku fi am njëriñ rek ñëpp daa wut si la kon loolu rek mooy wax ji ñu xam ko te mbooti alquran ak mbooti tawreet mbooti injil mbooti zabur bi Sëñ Tuubaa di bindi daf ko jëlaale boole ko ci biir xasida yi boo jàngee faasat moo ko waxal boppam dane faasat xilaamil yawma bil xayray ni insaama man yak fii ni dayray ni daa ne faagi mooy furqaan inji mooy injil taagi tawreet zayen gi zabur daan ne yooyu xilaam yi dugalaale naa ko sama biir mbóot sama biir xasida wax na itam ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy bari benn rek la ci ñëpp daje maase am yahud yi ak nasaraan yi ci lañ beew ba di ko pasare waaye man juróom-ñeent yi ci des yëpp bu ñuy jàng sama xasida yonent bi daf koy joxe daf ci tabi di ko joxe daan ne yabbu sumti daaxi jumlata xaasa hën na bi minan nafxi wa huwa al bahru zul jalbi wan nafi kon li yonent bi dencoon ci mbaggam yi muy ay teraanga ak ay ngëneel yëpp xasida képp la nit mën a jàng mu génn te it nee na ci lawul mahfuz laa ko jëlee te du ci aliwa yu ndaw yi maanaam aliwa juróom-ñaari aliwa la benn bu ci nekk suñu borom bu ko neexee mu jékki-jékki effacé la mu fa defoon li kulli ajalin kitaabu yamxullaahu maa yashaa wa yusabbit nee na nag wa indahu umul kitaab li may jëlee maa ngi ko jëlee ci umul kitaab laa koy bindee uktubu naaqilan min allawxin wa min xalamihi wa fi xurufihi lam amin nee na sama bind bu ma leen jël jox leen ko maa ngi ko toxalee ci lawul mahfuz kon nag xam li lay jëriñ am na solo lool waaw kon ñu ngi tëjee foofu. macha allah jërëjëf Serigne Mame Balla ci kàddu yu tënk yooyu mbokk yi yaakaar naa li ñuy cërale woon ci wàllum waxtu romb nay wéy xanaa rek di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi àndoon moom jataay bi moo xam ñu ne ci barab bi la moo xam képp koo xamante ni te fépp fu ñu mën di toppee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaye ba tey di jaajëfal bu baax a baax daayira Jaalibatul Maraaxib nekk foofu ci Maris àndoon ak ñun ci jataay bi ngeen gis xéewal yi bàyyeekoo ci ñoom waaye loolu lépp ñoom it doon kenn ci Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou bu ñu ci tuddee Serigne Daouda rek ak jëriñ ci ñu baax a baax day mel ni siyaar nañ mbokk taal bi yëpp mbokk yi fii rek la ñuy yemande ak yéen di leen joxe dig daje suñu yeneen élément kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fusti bizar fil hasanat sayyidatan lil muhsinat maryam futil muqinat inda lazi lam yulaki fusti bizar fil hasanat sayyidatan lil muhsinat maryam futil muqinat inda lazi lam yulaki kun fayakun laki خير رسول الله دغار وبكفاء صدقاء ولم يكن بالمشركين لا يبين المؤمنين كونك هب المحسنين يا أم خير المحسنين معصومة من سركين يقودني لمالك عنك
نافيك بنيانا